mbokku Sénégal Mbacke borom baax dikk na ngir jàppalanteeg yéen ci jafe-jafe yi ngeen amee jëm ci wàllu jafe-jafe àdduna ak surtout wàllu ñaan moom sëriñ bi Mbacke borom baax dina yëngatu ci wàllu seetu ramlu moo ma ci doy ngir jafe-jafe yi ngeen am ak li nekk seen kanam ngir ngeen mën ko fànk ñu ne ndax foofu la yam ñu ne déedéet moom Mbacke borom baax mii dina yëngatu ci wàllu listixaar à distance nga xam ne du jarati ngay déplacé wu di ñëw jokkool ak moom rek mu defaral la ko ci anam gu mu gën a yéwénee ci lu jëm ci wàllu ndomba moom sëriñ bi di ci yëngatu moom Mbacke borom baax ndomb yu am solo la leen di jox yu yéeme lool nga xam ne ku ko takk ku ne doo faatu mukk si ndox mbokk yi loolu lu am solo la jaaro bayra yi nag ak ubbeeku moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ndax loolee rek la mëne lu jëm ci wàllu jaaro bayre nga xam ne ci jonn yàlla tey jilee dañu koo yittewoo ak ubbeeku ku ne bëgg ngaa ubbeeku ci sa bërëbu liggéeyukaay ak àdduna ba wërsëg ganasi la sëy li muy tas bëri na te kër yi yëngu loola ci lu jëm ci wàllu boole jëkkër ak jabar wàllu nopp sëriñ bi moo ma ci doy moom Mbacke borom baax dina la ci dimbali ci anam gu mu gën a amee solo wàllu tukki nag moo ma ci doy yéen ñu bëgg wàllu këyit te mu jafe yéen ñu nekk biti réew te am këyit jafe leen itam Mbacke borom baax mii moo ma ci doy gaaw leen gaaw jokkoog moom adresse am benn rek la mi ngi ca Touba Mbacke woo leen ko ci 77 684 28 28 wala ci 77 668 28 28 bu dee ci wàllu Gambia gaaw leen gaaw jokkoo ak moom ci plus 220 238 16 26 ak Mbacke borom baax mi seen coono jeex na. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fa mën a nekk ci àdduna bi. te wax na mbokk yi tey dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci benn secret boo xam ne secret la buy jàppandal mbir secret la boo xam ne day jàppandal wërsëg muy secret boo xam ne képp koo xam ne da ngay lijjanti mbir ak mbir mu man di doon day ko faral di def boo koy def rek incha allahu rabbi suñ borom dina jàppandal loola bu baax a baax a baax yow mi bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah kon mbokk yi maanaam summa sabila yasarahu moom ngay bind fexe ba bind ko mbokk yi summa sabila yasarahu jéemal a fexe ba bind ko 313 fois saafara booy lijjanti mbir moo xam ne lu jafe la 313 nga koy bind def ko saafara boo noppee di ko sangoo bis boo xëyee nga sangu ci naan ci danga koy binde nag daa moo gën war boo xëyee nga sangu ci naan ci ginnaaw loolu waxtu wooy dem di lijjanti ci dara na nga fexe ba werdu suma sabida yasarahu nga fexe ba werdu ko 313 fois nga fexe ba werdu ko suma sabida yasarahu mbokk yi lii de képp koo xam ne da ngay lijjanti mbir moo xam ne mbir mu jafe la incha allahu rabbi boo ko def suñ borom dina jàppandal mbir mooma bu baax a baax a baax dina ci def tawfeex tamit bu baax a baax a baax kon lii mooy secret bi nga xam ne moom la leen indi leen tey di leen wax ngeen continuer di abonné ci chaîne bi tey gën a partager vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatu rek ci la gën a wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.